mbokki Sénégal élection yi passé yéen Sénégal yi yéen a wane ni li ëpp ci yéen ñoo farek opposition bi ndax dund gi jafe na lekk gi jafe na lépp loo xam ne doomu aadama daf koy nekk ci réew mi tar na lool te nag le 25 bii dañu am benn occasion pour effacer loolee lépp nan ngeen koy effacer mooy yéen ñëpp ni ngeen baree woon ànd ak opposition bi ngeen farlu bis ba jotee dimanche bi yéen ñëpp ngeen jóg dem votel Sénégal votel Sénégal mooy votel fa seen njëriñ nekk votel Macky Sall ndax moom la yàlla dogal gannaaw seen coobare ni moom moo jiite opposition bi te moo nekk ci deuxième tour bi jàppale ko nag jàppale sa bopp la ndax mooy souci bi gën a wér ni bu ëllëgee lépp lu leen naqari woon càcc gi tappale gi jafe-jafe gi ñàkk yëg gi dina faju man gisuma nag nit gis njëriñam bu leer naññ di ko jaay di ko jënd leneen kon nag def leen na man bu bis ba jotee ñun ñëpp nañu farlu daw gaaw soññ suñu bopp soññ suñuy mbokk ba ñëpp teel a voté ba pare taxawu voté boobu maa ngi leen di gërëm di leen sant di yaakaar ni yéen ñëpp di ngeen defee noonu